Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki taalibe yi ñu ngi fii ci kër Serigne Cheikh Bintou ci màggaloog maam Seynabou Ndiaye gi ñu daje fekk soxna Yacine Dioum ambassadrice maam Cheikh Ibra nekkal jotaay maam Cheikh Ibra nga xam ne mooy jëwriñu kuréelu jaaraama maam Cheikh Ibra fii ci réew mi ak bitim réew suñu borom defal ko tawféex mu jiite ci liggéey yi lu am solo di dox ci liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall bi lu am solo moom lañ fi fekk soxna Yacine Dioum ñu ngi lay ziare bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay di la ziare ci bisu màgg bi. maa ngi nuyoo ko ziar bu baax a baax. di am mbégte lool nag ci ñëw gi ma ñëw te tombeek ci yow mii di sant yàlla yonent bi ak sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Fall bu baax a baax a baax di ñaanal suñu sang bi nga xamante moo ma tax a dikk tey jii nii muy sëñ Cheikh Bintou maa ngi koy nuyu di ko ziar maa ngi yendu ca sëñ soxna maam Marème Mbacke Bintou sëñ Abdoulahat moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar waaw. mel na ni bis bi ñu ngi ci bisu maam Seynabou Ndiaye bi. yan kaddu rek ngay am jotale ko ci mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi teewlu. waaw xanaa kay di am mbégte lool nag bi nga xamante tey maa fi taxawal tey jii li nga xamante mooy waa diaspora bi ndax man Amérique laa nekk maa ngi fa def 36 ans. dikk nag fii nekk ci Sénégal di liggéey ba ma doon liggéeyal nag ca Amérique di ko ànd ak góor yàlla di sëñ Mourtala. kon bu ma ñëwee fii li ma naan damaa ñor tab bi ngësam li andiwuma ci yoonu Baye Fall ndax sama maam ak maam Cheikh Fall ñoo daan ànd sama waajuru góor doon ànd ak sëñ Modou Moustapha Fall ñu tudde ko mu doon bëkk néegub sëñ Cheikh Fall Baye góor kon tey bu ñu amee bés boo xamante ji dañ koo jëmmal soxna su tedd jooju nga xamante tey ñun dañoo réeroon te maam Cheikh Fall gindi ñu ndax bu du woon ak moom tey jii sëñ Touba du feeñ ba kenn di ca mën a jariñu kon lu man fu ma mënoon di nekk ci këru àddina rek di bés bi dama koy teewe ndax musuma koo manqué xanaa Covid bi fi am moo tax ci at yi passé te amul waaye amul at muy jot lu yëngu ci sëñ Touba ak maam Cheikh Fall te taxaw ma fa waaw man sama lépp maam Cheikh Fall tàmbalee ci sëñ bi yem ci maam Cheikh Fall ndax nu ma mel rek maam Cheikh Fall a tax kon nag loolooy sama taxawaay ci bés bii ma jóge njaareem dikk moo ma andi ci bés bi tey. di la gërëm nag di la sant di la ñaanal yàlla di ñaanal yàlla ki nga xamante mooy cheikh bi di sëñ Cheikh Sidi Diop di liggéey bu rafet ba sëñ Cheikh Bintou mi jël ko seexal ko muy ku baax loolu te bëgg ma ndax damay toog ca sama kër mu ànd ak mbooloo ñuy sikkar ma ni leen kooku kana ñu ne ma sëñ Cheikh Bintou lay seet kon loolu lu rëy la kon fu mu nekk rek naa ko fekk ak njabootu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar gépp nga xam ne muy maam Lamp di sëñ Cheikh Abdou di sëñ Jili Kiné ñoom ñëpp dañ maa fonk loolu moo waral sama tànk yii nag ndax ñun amuñu kenn maam Cheikh Rafa rek la ñu am
te man lu ma tiitaroo ak lu ma man rek maam Cheikh kon maa ngi fasaale ñëpp di fasaale waa jaaraama maam Cheikh Rama Fall muy sama kuréel gi ma yor maa ngi leen di ñaanal waa diaspora bi yëpp di la ñaanal nag Seydou yàlla na la yàlla yëkkati ba nga mel ne soro ba ca Touba Lamp Fall ci barke maam Cheikh Fall di ñaan lii nag yàlla na nga toog yow it bay am sa chaîne télévision bopp ci barke maam Cheikh Fall maa ngi leen di gërëm di leen sant